non sama gars yi maa ngi leen di bëggee mais déglu leen dama leen bëgg a déglul benn affaire boo xam ne quelque chose d'extraordinaire quoi gis nga nit buy tiit nit kuy tiit laa leen di déglu lu muy waxee déglu ko. ko réew ñoom Gana Messere dégg ngeen ku ci nekk li muy wax dama ne leen merde merde mille fois ñun yàlla la ñuy màggal ki ñuy màggal moo ragalul mbindeef man waxuma di tiit waxuma di rëf-rëfi wallahi wa rabbil kaaba catastrophe nee na moom waxul di tiit waxul di rëf rëfi c'est que bu nekkoon dëgg tu n'aurais pas besoin de préciser que ni nekkoon di tiit quoi t'as pas besoin di ñu naan non tiituma pour ñu ne ah waa kon tiitul mais boo tiitee ñun dañ koy gis ci sa kanam boo bon sa kanam sax yow dafa lëndëm y a aucune expression mais boo tiitee ni nga ko dégg au moins ci sa baat quoi ndaxte yow da ngaa tiit saa waay tegal sa tànk Sénégal man kay man moom li may wax personnellement leen la teg leen seen tànk Sénégal wax ji loolu la quoi da ngeen di ñëw Sénégal ngeen porter le combat par vous-même man personnellement boobu laa leen di gëm man loolu laa wax moom xam naa ni moom ay gars yi moom duñ leen def dara gars yi duñ leen dóor duñ leen saaga duñ leen def dara waaw mais xam naa ni moom tamit balaa ngaa dugg Touba ne da ngay tegg sëñ Mountakha moom te man c'est ça que je vous dis de faire il faut ngeen tegg ji sëriñ Mountakha comme ça wax li ngeen di wax ni dëgg la waaw xaw ma nag ndax di ngeen mën a dugg ba àgg ou pas xaw ma loolu moom du si garantir rien mais daal ñëw leen teg seen tànk Sénégal bu dee dëgg la moo gën ngeen toog fii ci net bi di yuuxoog di saaga di xam nga ay booy yu ndaw nekk ci net bi instant bi di leen ñàkkal fayda xam nga noppi leen quoi Médoune nag amul looy rusuwaay Médoune nag sérieusement nag nañu waxante dëgg quoi Médoune man dama bëgg nga commencer rus quoi xam naa ni que ni déjà tiit nga xam naa que ni xam nga ni instant bi nii y a pas de stabilité yaa ngi woo sax sa gars yi naan leen pour ñu ñëw dimbali la di la kii yaa ngi leen di attaqué sax yaa ngi wax bay attaqué ay Akhenaton naan dañoo soxor rek ñu kenn xamul c'est parce que doo xalaat quoi balaa ngay wax boo doon xalaat balaa ngay wax boo doon jël une seconde rek balaa ngay wax di nga soppi lu bëri mais da nga lëndëm maa xalaat ni xel bi lëndëmee sa kanam bi lëndëmee nii ñun loolu lañ gisee sa xel bi noonu la lëndëmee xol bi nag moom existant moom sax amatul mais xam nga go quoi kii moom dof na Moussa Camara moom instant yi ñëpp xam nañ situation bi mu demee moom dof na moom yéey na ay kayitam xam nga nagam ya bàyyi nañ naani xam nga muy noonu daal donc moom dañ koy ñaanal rek parce que mooy li ma doon wax rek waaw c'est la perte de sa mère la mort de sa mère qui a fait en lui de lui ce qu'il est quoi waaw parce qu'il n'a jamais su vraiment accepter kii boobu noonu donc il n'en est pas nekkul combat bu mu nekk contre murid yi wala contre xam nga jullit yi wala ku mu mënti doon quoi moom il est dans un combat boo xam ne contre moom la moom ci boppam waaw donc loolu la quoi dafa am lu ko metti mais pour moom la li ko metti yàlla ko teg waaw donc léegi nag day xeex ak yàlla indirectement donc boppam la am pour mere léegi nag buy mere boppam day xool ne erreur yi mu def xam nga ba tax ba yóbbu yaayam nii xam nga moom c'est comme ça qu'il pense quoi day jàpp que ni erreur yi mu def moo yóbbu yaayam waaw de ce fait léegi nag xam nga voilà quoi kan moo ko teg erreur yooyu xam nga bi mu nekkee peut-être ci Baye Fall yi yaayam loolu neexu ko woon léegi nag ab mu nekkoon Baye Fall yi la tuddee leen ay ñuuxit xam nga ñuuxit di nom d'artiste mu tuddee leen ay ñuuxit ndeysaan nekk nag ci ay déliram xam nga dem na États-Unis nee na léegi américain la déjà moom du sénégalais il a renié sa sénégalité nee na américain la xam nga affaire yooyu noonu quoi donc il est devenu complètement fou boo la xoolee ay dernier vidéo am di nga xam que ni kii moom départ na quoi donc moom jarul sa gars yi di ci attardé wu def naa di tàngal seen xol yi waaw nañu avancer quoi kii moom nañ ko ñaanal rek kii moom fou la kii mooy Médoune Diop mi moom c'est à éliminer am na keneen tam borom baaraam bi man kooku jiji baaraam laa tuddee jiji baaraam jiji baaraam man su ma koy seetaan baaraam moom bi rek laay gis dama waroon sax ñëw xool ko dem defi benn reetaan bu ndaw sax waaw mais daal mu ngi nii la vidéo est là xam nga bëggoon naa fi jël temps montage ak yooyu noonu mais gars yi de moins en moins ñu ngi may jox j'ai de moins en moins envie de nekk fi di monter quoi donc voilà maa ngi leen di bëggee ñëpp ku ci seetaan ba fii rek xam nga mën nga def benn commentaire bu ndaw ma xool ñaataa fi mën a egsi ba fii waaw di leen bëggee daal jaajëfate